salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Champions League ni ki démb daal dinañ jouer li nga xamante ne mooy benn xaaj bi ci 5e journée bi ñu gis nag Barcelone ak Manchester United bi nga xamante ni dañoo gisoon ne ñoom ci li ju weesu dañu xawoon a am jafe-jafe ñu relancé waat bu baax a baax jamono yi Barça donte ne qualifié gul te mu doon na ko am sax ni ki démb ca match bi mu amoon seen diggante ak ñii di waa Benfica dafa gañoon Barça ci match aller bi démb bu fekkonte woon na Barça gagné woon rek da doon qualifié malheureusement mujjul woon gagné li nga xamante ne mooy match boobu waaye ñu gis taxawaay bi nga xam ne am na ko kon Xavi gis nañu liggéey bi nga xam ne mu ngi koy indi ci club bi jamono yi di jox chance ñi nga xamante ne ñoo di jeunes yi voilà équipe bi mu ngi nekkaat daal ci li nga xamante ne mooy yoon bu baax ndax ñaari match yi ñu ci yëgum amagum na ci 4 points benn victoire benn match nul li nga xamante ni moo des ci match ci groupe bi nag des na benn boo xam ne bu fekkente ne gagné nañ ko dañuy qualifié dañu ñëw nag ci li nga xamante ne mooy yaatal gi ci wàllu match boobu nga xam ne Barça amoon na ko dinañ ñëw tam ci li nga xamante ne mooy match bi Manchester United def niki démb ci ron ki nga xamante ne mooy Michael Carrick dal di joué match bu njëkk dal di koy gagné niki démb la woon ci Ligue des Champions bi dinañ ñëw tam ci Chelsea bi nga xam ne niki démb dafa dal di duma Juventus foofu la ca Stamford Bridge duma yu metti dinañ ci ñëw léegi ci yaatal gi ñu gis tam Edouard Mendy dal di am li nga xamante ne mooy 13e clean sheet am ci 17 match muy histoire loo xam ne kenn mosu ko def premier 17 match yi nga xam ne joué na ko ci Ligue des Champions voilà moom Edouard Mendy dafa dal di am lii di 13 clean sheet 17 premier match en Ligue des Champions 13 clean sheet kenn mosu ko def ci li nga xamante ne moo weesu Edouard Mendy mooy gardien bi ko njëkk a def ci histoire Ligue des Champions dinañ ci ñëw léegi ñu gis tam Chelsea Football Club nekk équipe boo xam ne man nañu wax ne ni seen attaquant yi di dugale noonu la seen défenseurs yi di dugale xam nga Chelsea temps yi yëpp dañoo am problème mu attaquant rawatina attaque pointe nga xamante ni seen attaque yi seen li ëpp ci seen joueur attaquant yi dañoo amoon jafe-jafe maanaam dañoo amoon ay blessure waaye ñu gis ne ba léegi ni Chelsea day continuer di dugal ay but défenseurs yeeg fu nekk la waaye di jógee di dugal loolu yëpp dinañ ñëw jox leen statistiques ak bii yi nga xam ne défenseurs yi dugal nañ ko kenn ku nekk xam naa di ngeen am sax mbetteel ci li nga xamante ne mooy bii yu bari yi nga xam ne défenseurs yu Chelsea dugal nañ ko dinañ ci ñëw léegi kenn ku nekk ñu jox la li nga xamante ne mooy participation ñu gis tam kii di Bouna Sarr nekk démb moom itam mu joué ci match bi nga xam ne Bayern Munich ñu ngi ko doon am seen diggante ak Dynamo Kiev xam nga Bayern dafa fekk Dynamo Kiev dal di koy dóor 2-1 Bouna Sarr dugg ci 46e minute joué def match bu baax sax ni ki démb Bayern moo xam ngeen ne dèjà qualifié na moom Barça ñoo bokk groupe moom mu ngi ci 15 points moom gars yi mënatuñu ko dab dèjà qualifié na ñaareelu place bi kay la gars yi di xëccoo diggante Benfica ak ñi di waa Barça Bouna Sarr nag joué na ci match Bayern boobu ni ki démb def match bu rëy voilà kon moom mel na ni mu ngi commencé ñoom ndànk-ndànk di am li nga xamante ne mooy temps de jeu dina arrangé trop moom kii di Bouna Sarr wala sax équipe nationale ndax jamono yi moom dañoo am problème latéral droit te bu fekkente ne kii di Bouna Sarr di nga gisaatul boppam ci terrain bi mën a amaat temps de jeu ba mën a jëlaat forme balaa CAN bi dina nekk jafe-jafe bu rëy pour Sénégal voilà kon loolu nekkoon na xibaar bu neex ni ki démb Bouna Sarr joué na ci match boobu Bayern na doon am seen digganteeg Dynamo Kiev bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy match démb yi bu Barça bi lañu koy tàmbale comme ni ñu leen ko waxee woon Barça ak ñii di waa Benfica match bi moom 0-0 la demee maanaam demul dikkul kenn gañewul sa morom waaye nag ñu gis li nga xamante ne mooy taxawaayu Barça dañ leen jox li nga xamante ne mooy statistiques yi bu ñu xoolee match bi Barcelone dafa daal di am lu toll ci 14 tirs maanaam 14 tirs Barça am na ko Benfica 7 la am bu ñu xoolee Barça am na lu toll ci 3 tirs cadrés Benfica moom itam am na 3 tirs cadrés position de balle nag Barça moo ko ëppale ñii di Benfica ndax Barça dafa dominé Benfica 66% ci 34% kon mën nañu wax ne match bi yëpp Barcelone moo ko football lenn rek moo manqué woon ci match boobu mooy dugal ay but voilà Barça def lu toll ci 644 ci ay passes 644 ci ay balles passante nañ ko Benfica nag mën nañu wax ne xaaj bi rek la def ndax 348 ci ay passes la ñuy def kon Barça dafa dal di dominé Benfica ci wàll bu nekk 84% passe accuracy Barça am nañu ko Benfica am 73%. bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy foul yi muy faute Barça dal dinañ am lu toll ci 13 fautes Benfica am 14 Barça am benn 14 carton jaune Benfica am 4 carton jaune voilà yaakaar naa lii mooy li ëppoon sens ci match bi xanaa ñu ñëw ci li nga xam ne mooy corner yi Barça am na 6 corner Benfica am 3 corner li ne yëpp soo ko jàngatee Benfica Barça daf ko dominé ci wàll yëpp lenn rek moo manqué woon ci match bi comme ni ma leen ko waxee mooy bii képp 0-0 la match boobu jeexee bu ñu xoolee nag ñi nga xamante ne ñoo di Manchester United comme ni leen ko waxee waaye balaa ñuy ñëw ci loolu ñu jox leen li nga xamante ne mooy résultat wu beneen match bi muy défendre diggante Benfica ak Dynamo Kiev ndax ñoo Barça ñoo bokk groupe Benfica ba Bayern ak Dynamo Kiev Bayern dafa fekk Dynamo Kiev dal di koy dóor 2-1 Lewandowski moo dugal bii bu rëy boo xam ne moom la ñuy coow ba tey ak ki nga xamante ne mooy Kingsley Coman moo marqué beneen bii bi kii di Bouna Sarr dugg ci 46e minute bi moom kon daal dinay participer ci victoire boobu bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy groupe bu Barça bi jamono ñu la tëddee
Bayern moo ko topp am na 15 points moom déjà qualifié na. Barcelone moom moo ci nekk ci deuxième place bi am 7 points Barcelone bu gagné woon démb rek day am 9 points day qualifié mais foog ñu leeral li nga xamante ne mooy qualification boobu ci match bu mujj bi bu dee Benfica dafa dal di dóor Dynamo Kiev Barcelone dóor ñi nga xam ne ñoo di Bayern su boobaa Barça mooy jàll. bu fekkente ne nag Benfica dafa gagné Barça ñàkk foofu moom Barça nañu xam ne Europa League la jëm waaye nag bu fekkente ne Benfica ñàkk na wala ñoom ñaar ñëpp ñu gagné en tout cas Barça moom bu gagné ak lu mën a xew ci résultat wu Benfica bi Barça moom day qualifié gagné rek su ko defee daal di qualifié ñoom waa Barcelone bu ñu ñàkkee nag nañu xam ne Europa League lañ jëm bu dee Benfica gagné na ci match boobu war a dox seen diggante ak Dynamo Kiev. beneen match bi ñu leen waxoon ni ki démb na ñu bëri ko doon bàyyi xel muy Manchester United bi nga xam ne moom Barça sorewuñu situation waaye Manchester nag nekk équipe boo xam ne ni ki ñaari fan ci ginnaaw rek dañoo dàq seen entraîneur bi di ut ko war a remplacer Michael Carrick di ancien joueur bu Manchester ancien milieu terrain bu Manchester moom jamono yi moo téyegum bagage yi defagum liggéey bi démb mu daal di fekk Villarreal dëkkam daal di koy dóor 2-0 Cristiano Ronaldo moo daal di marqué ak kii di Jadon Sancho bu ñu xoolee match boobu itam Manchester taxawaay bi mu am ci match bi moom lañ leen di jox léegi li nga xamante ne mooy statistiques yi donte ne ñii di Villarreal ñu leen gagné woon ci wàllum position de balle waaye Manchester am na 11 tirs ba Villarreal am 13 tirs Manchester am na 6 tirs cadrés Villarreal am 3 tirs cadrés bu ñu xoolee nag bu position de balle bi Villarreal moo ko jiitu ndax am na 52-48 ci Manchester. Villarreal am lu toll ci 496 passes ñii di Manchester am lu toll ci 479 passes waaye nag li nga xamante ni mooy ñii di Villarreal donte ne ñoo dominé ci wàllum position de balle ak wàllum li nga xamante ne mooy ay tir cadré Manchester ñu leen ko ëppale te it ñoo leen gagné kon li nga xamante ne mooy taxawaayu équipe bi ci jiitalu kii di Michael Carrick am na solo ndax gagné nañu ñoom Manchester United loolu nag nekk loo xam ne lu am solo la ndax jamono yi loolu yóbbu na leen sax ñu qualifié Manchester United jamono yi ñuy waxee ak yéen qualifié nañu ci li nga xamante ne mooy beneen phase bi mooy ci deuxième tour yi voilà Villarreal ak Atalanta ñooy xëccoo li nga xamante ne mooy deuxième place bi loolu ci journée bu mujj bi lay doon bu ñu xoolee nag Villarreal ak ñi nga xamante ne ñooy Atalanta googu maanaam beneen match bi doxoon boog diggante Atalanta ak Young Boys ci benn groupe bi ba tey ñi nga xamante ne ñoo di Young Boys ñoom ñoo doon dalal Atalanta waaye dañoo match nul kenn dóorul sa morom 3-3 la match boobu demee maanaam ku nekk ñetti bal la dugal bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy groupe boobu nii la taxawee ci jamono yi Manchester dafa am lu toll ci 10 points moo nekk ci bopp classement bi comme ni ma leen ko waxee ñoom déjà qualifié nañu Villarreal 7 points la am bu gagné ñaari matcham bu mujj bi day qualifié su ko ñàkkee nag Atalanta gagné moom day qualifié kon Villarreal ak Atalanta ñoo war a xëccoo li nga xamante ne moo des ci journée bu mujj bi muy deuxième place bi. bu ñu xoolee nag résultat wu yeneen match yi nga xam ne moo xewoon Chelsea Football Club wax naa leen ko dafa daal di dóor Juventus 4-0 Chalobah moo daal di marqué benn bal seen défenseur bi Reece James marqué beneen bal bi moom itam nekk seen latéral droite bi. Hudson-Odoi daal di marqué benn bal Timo Werner daal di marqué bal bu mujj bu muy 4-0 la Juventus la Chelsea daal di dóor Juventus beneen match bi doxoon ci Malmo ak Zenit ñoo Chelsea ñoo bokk groupe moom itam dañoo match ni 1-1 la match boobu jeexee Chelsea Football Club nag mooy jiitu ci classement boobu am lu toll ci 12 points Juventus moo ci topp am lu toll ci 12 points kon ñaari équipe yi kenn ku nekk ñoom am na 12 points mais Chelsea moo jiitu moo nekk ci bopp classement bi gannaaw bi mu gagné Juve kon groupe boobu moom leer na Chelsea ak Juve ñoo qualifié Zenit ak Malmo yëpp ñoom toog nañu li ñuy xëccoo kay mooy ana kan mooy dem ci li nga xamante ne mooy Europa League bi mais Chelsea ak Juventus ñëpp jàll nañu. yeneen match yi nga xamante ne xewoon na ni ki démb Séville dafa daal di dalal Wolfsburg daal di koy dóor 2-0 ñi nga xamante ne ñooy Lille ñoom itam dalal Red Bull Salzbourg daal di koy dóor 1-0 bu ñu xoolee groupe boobu jamono yi Lille moo jiitu groupe boobu nag mooy groupe bi gën a jaxasoo jamono ci compétition bi ndax kenn qualifié gul Lille mi nekk ci bopp classement bi sax mën na toog ci journée bu mujj bi voilà Lille bu Cheikh Niass moo nekk ci bopp classement bi jamono yi ak 8 points Séville wala Salzbourg moo ci topp am na 7 points Séville moo ci toll am 6 points ñi nga xamante ñoo di Wolfsburg ne ñoo nekk ci suuf am 5 points waaye ma xamal leen ne Wolfsburg mii nekk ci suuf mën na qualifié mën na jeexale ci bopp classement bi bu dee gagné na match bu mujj bi Lille bu ñàkkee mën na mujjee ci suufu table bi ndax kenn ku nekk ci groupe bi mën na qualifié kenn ku nekk ci ñoom mën na toog Lille ak Salzbourg déjà jamono yi ñoom ñoo nekkagum ci bopp classement bi en attendant ñuy jouer li nga xamante ni moo des ci muy ci 6e journée bi di journée bu mujj bi bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy programme bu match tey li nga xamante ni nag ñooy Besiktas dinañu jouer contre Ajax boobu 5h45 la dem muy 17h45 Inter de Milan ak Shakhtar Donetsk boobu dina doon li nga xamante ne mooy 5h45 boobu juróom-ñetti waxtu ci guddi jotee Sporting dina dalal Dortmund Man City Paris Saint-Germain muy match bu rëy bi nga xam ne ñu ngi koy xaar Atlético de Madrid AC Milan Liverpool Porto ñi nga xamante ñoo di Club Brugge dinañ jouer contre Leipzig Sheriff dina dalal Real Madrid te match bu njëkk bi ñii di Sheriff dañu fekk woon Real dóor leen contre Real Madrid tey jii
amaan na dina am revanche am wala mu dolli ci xar mi kawar bu dee Sheriff door na ko ci match retour bi. bu ñu xoolee nag Chelsea football club li nga xam ne nii jamono yi ñu ngi koy wane ci wàllum dugal ay buts seen défenseurs yi Reece James bi nga xam ne dafa marqué ni ki démb bii bu dee Reece James am nañu toll ci 5 buts ak 5 passes décisives Reece James am na toll ci 5 buts ak 5 passes décisives Chalobah moom marqué leen toll ci 3 buts moom ñooñu ñëpp ay défenseurs lañu ba tey Ben Chilwell bi nga xam ne moom latéral gauche la Chelsea marqué na 3 buts am benn passe décisive Antonio Rudiger marqué na 2 buts am 2 passes décisives Marcos Alonso marqué na benn but am benn passe décisive Thiago Silva marqué na benn bi am benn passe décisif Andreas Christensen daal di marqué moom benn bi lii nag bii yu bari la défenseur yu Chelsea ñoo ko daal di marqué Reece James moo ci jiitu moo am lu toll ci 5 bi ak 5 passes décisif